daanu ba pare yow yaa ngi kii sa noonu la di defanteeg yow ba pare ngay jëflante ak moom. d'accord ligne éditoriale bi moom. ok même yow miy déglu xaw ma ndax di nga may dégloom de mais yow xam nga xel ne man bi fi Ablaye Wade nekkee ba bisu jonn yàllay tey bañ tàmbalee oxygène ba ma ñëw fii ci kër gii bi may dugg léegi escalier yi maa ngi naan suma gars yi ndeysaan fii laa doon dóoree revue de presse bi le matin ba bisu jonn yàllay tey na kenn wax ba xam Ahmed Aïdara mii daal fi mu nekk nii gars yi xamee ligne bi dafa changé di gën a fi gën lépp loo xam ne dañ ko doon bañal Abdoulaye Wade rek duñ ko nangul Macky ci àddina wala lu ñu xawoon na nangul Abdoulaye Wade kës néew sax Macky Sall duñ ko nangul pour plusieurs raisons yow yaa wax fi mu jot a jaar ëpp sens ñëpp ne après les indépendances def pouvoir Abdoulaye Wade bi mu ñëwee dañ ko doon tuumaal ne moom apprenti la xamul nguur patati patata nga war ko may grâce puusal ko juróom benn weer 1 an bàyyi leen góor gi liggéey bari ko mais kii kenn waru koo may virgule bisu yàlla kenn waru ko may te bi mu ñëwee ba léegi su doxee dinañ wax ne dox na. am na ñuy wax naan le train qui arrive à l'heure n'intéresse pas les journalistes. tout à fait et c'est normal. léegi Ahmed ma la fay suma xaalis ba pare ne la liggéeyal ma armoire. nga liggéeyal ma ko ba pare génn ci mbedd mi naan waaye Ahmed day armoire man alors que man dama la fay. léegi Ahmed ndax mën nga ma wax sénégalais yi revue de presse bi lan moo ci indi suul gaz du ko teree xeeñ 3e mandat dañ ko fiy tere. dafa xew. loolu ci jamonoom dafa xew. non waxuma dafa xew. non déglu ma expliqué. non 3e mandat. yow 3e mandat. non Ahmed. Macky Sall lan moo ko indi ci revue de presse bi laa wax. loolu laa bëgg nga wax ko ñi lay seetaan. waaw yow xam nga ko. non Ahmed. yow saa yi bu chute amee Pape nga déglu ma expliqué gis nga yow. ci yow ak El Hadj Assane Gueye man daanaka laa jàngee chute def revue de presse bay daaneel. na may laaj bis bu ne chute. même chute loolu jàngee woo ko ci kenn. waaw non déglu ma expliqué la Ahmed loolu jàngee woo ko ci kenn. waaw mais non yow lan nga doon def chute. non xam nga chute loo doon def li xew wala booy daaneel phrase bu mujj ba paragraphe bu mujj bi nga samp ci mu laaj. Macky Sall dañ ko laaj ci wàllum 3e mandat mu ne du ma ne waaw ni déet. mais man li ma doon laaj ci journal bi laa ko doon gisee. waaw déglu ma expliqué ci journal bi laa ko doon gisee. li may wax nekkul ci journal non man ci journal bi laa ko doon gisee. non li may wax nekkul ci journal bi. le 3e mandat la. non suul gaz day waaw mais du ko teree xeeñ. waaw mais pétrole ak gaz bi waaw nekkul ci journal bi yow mës nga xëy benn bisu yàlla te sénégalais yi interpellé wuñ nit ñi ci pétrole bi ak gaz bi wala ci 3e mandat wu Macky Sall. Macky Sall kay bu leeraloon nit ñi rek ne damay dem 3e mandat dootul déggati 3e mandat dañ ko fiy tere. wàllum pétrole bii bu ñu toogoon bañ ne mbir mi léegi leer na nañ après l'enquête BBC bii mbir mi demee côté ñu clôt le débat dootuñ ko déggati mais ba léegi 3e mandat yow mën nga wax ne nekkul actualité Papa Ngagne dama lay laaj rek man léegi man maa lay laaj yaa ma invité man maa lay laaj ndax 3e mandat wu Macky Sall ba barki dee boo njaay France 24 ak RFI bi mu fa demee mais réponse bi mu joxoon gars yi rek moom la joxaat gars yi naan bu ma ko waxee sama gars yi dootuñ liggéey mais moom xanaa gars yi muy respecté wuñu ko comment tu peux être nommé par décret par un président de la République signé la ko ba pare naan la defal gauche ngay def droite defal droite ngay def lële ba pare mu naan su ma ko waxee sama gars yi dootuñ liggéey. sama parti bi lii. ok non mais attends d'accord loolu alors Ahmed gis ne nañu ne ci ay caravane ak proximité nga nekk. problème mu lan la gisaguñu nga def rassemblement bu am solo meeting lan nga ciy xaar ci yooyu. def nañ ci yu bëri. fan ngeen ko defee rassemblement boobu. fii meeting bi waaw meeting yi ñun dañu am benn place boo xam ni mythique. bi ñu nekkee xale 5 ans. Ahmed déglu meeting laa waaw lay wax wax naa la ko rassemblement laa lay wax. buntu stade Amadou Barry ni ko candidat yi di ko defee loolu laa lay wax nii. waaw mais buntu stade Amadou Barry suñu rassemblement yëpp foofu lañ ko def ñun nag nous avons un directoire de campagne dirigé par un cadre Mamadou Thiam moom moo ko jiite. Rama Bodian bu Pastef nekk son adjointe ñooñu dañuy bind benn projet benn plan defar benn planning ne léegi affaire bi nii lay demee. premier jour lii la commune tel golf la ñu njëkkee jugee golf dem Njaareem Limaamulaay après jugee Njaareem Limaamulaay dem Sam Notaire tey on était à Wakhinane Nimzatt incha allah suba ña nga jëm Gounass. après retourné waat suñ defee 4 communes yëpp ba pare parce que ñun bëgg nañoo dem saafonteeg nit ñi dugg ci biir kër yi parce que élection locale la ñu jëm élection locale mbirum nit la nii ak nit ki ak dëkkandoom nii nit ki ak dëkkandoom. munoo dajale ay nit fële jox leen ay passe car rapide ñu dugg après ñëw taxaw nga wax a wax ci koñ bu toll ni Médina Gounass ngeen taxaw fa ci benn place wax fa pendant 4 heures de temps dem alors que y a plus de des milliers de maisons yoo xamante ni nii ñu ngi bëgg a gis Ahmed Aïdara xëy na télé lañ ko gisuñ la loolu nekk planning
suñ demee deuxième semaine bi. d'accord stratégie bi. ok loolu dinaa ñëw ci loolu. programme boobu dinaa si ñëw xam nga promettre naa la ko di nga aborder sa programme ni nga ko bëggee. dafa amoon nag ay provocation yoo fa def ba mu indi violence. yow ak say nit provoqué kër Aliou Sall romb fa. indi fa ay coow ba ay paaka ki jaasi génn fa. Ahmed yaakaar nga ni itam loolu. ci loo war a def la. ci élection yu ñuy jàpp ni dafa war ànd ak jàmm. waaw xam nga loolu nekkul provocation une semaine avant campagne bi di ubbi le maire sortant ñëpp xam nañ ko du ma tudd tur man buntu esat xanaa léegi lim la dul tudd moo tax nga léegi dootoo ko tuddati. parce que moom du wax ba boole la ci affaire am. non dama koy tudd. waaw mais moom. non ci programme bu ñu nekkee sur le terrain ci programme. dinaa wax. d'accord bilan non déglu rek yaa ma laaj kay bilan ak nangam sangam dama naan moom mi jiite dugg na fi génn fii mais fii laa toog nekku fi débat bi balaa mu doon neex mu ñëw toog fii te ñun woo nañ ko sax débat télévisé. daf ko war a def nag loolu. waaw mu ñëw daf ko war a def loolu. mu def bilan programme man tam ma def programme. vous comprenez moo gën ñuy def ay jël ay projet wu état rek di def seeni flyers naan lii ak lii ngeen xam nañ programme wu état. d'accord ñu wax ci violence. léegi ñëw foofu. une semaine avant mbir mi di xew moom ñëw na stade Amadou Barry man sama kër yaay buntu stade Amadou Barry la ne Pape Ngagne man mënumaa am fit ba ne comme que man ci buntu stade bi laa dëkk diw du fi jaar man est-ce que am naa fit boobu man. non mais am waaw déglu ma expliqué la waaw déglu. ok premier jour dañoo ubbi campagne bi ñu ne le matin marché yi la ñuy dem marché fii mi dem marché Sëñ Mansour dem unité 3 mooy ci cinéma ba bi ñu ñëwee ba marché Sëñ Mansour moom këram ga foofu la ne soo continuer ku xam Géejawaay boo génnee ci marché bi continuer Sam Notaire ngay dugg te golf moo aaye tu es obligé nga wër këram gi dem ay nitam nag nekkoon nañ fa ñu daal di fay romb c'est normal waxante wax nii xam nga li ma la amul gisuñu fa ñin ku gaañu wala ñii ñu ne ay provocation gis nga man Papa Ngagne provocation yi tam non dañu ma expliquer la c'est-à-dire non provocation bul wax ni da ngeen fa jaar rek Papa Ngagne man ñi ngeen fa àndal dañu jaar après taxaw di fa saaga amul yooyu dama ne Ahmed Papa Ngagne man Géejawaay laa dëkk awma sens interdit man amul benn koñ buñ naan amee kenn waxu la bul jaar fii mais taxaw buntu kër jàmbur amul taxaw fa di wax sàcc la non dafa amul non taxaw buntu kër jàmbur non dafa naan ñin dañu am ay véhicule 7 voire 8 fu ñu jaar nekk ay oto yu mag mais embouteillage yi ñuy créé ci campagne bi yow yaa ngi ci teg bët muy man muy ñoom muy Barthélémy Diaz muy keneen ak keneen yëpp yow yaa ngi seetaan campagne bi mbir yi day bëgg di ralentir oto yi dañuy bëgg di taxaw koñ bu ñu jaar dañuy taxaw nga nuyu gauche nuyu droite am te nga bañ a layee loolu yooyu tam ban lay c'est-à-dire lay mënul passer ay ralentir ci buntu kër jàmbur ralentir ci ay buntu kër jàmbur loolu mën na passer provocation lan mooy buntu kër jàmbur bi mu ñëwee sama buntu kër barki démb deful ralentir stade ak sa buntu kër n'a rien à voir si stade waaw ak sa buntu kër n'a rien à voir yow ak ngay jaar këram non déggoo ma de man taxaw fa ak say militant ngeen di ko wax Aliou Sall sàcc la dama ne Pape Ngagne ma wax la benn affaire loolu mën na passer provocation 15 ans de rajo et de